salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 ci match bi Sénégal war a am digganteem ak ñi di waa RDC ak Soudan. Ismaila Sarr blessure bi mu am tax na du ca mën a bokk loolu waral na woo nañu ki koy wuutu ñu koy wax Ousseynou Niang nag foofu la ca Belgique la nekk ci club bi ñuy wax Union Saint-Gilloise moom mooy dal di remplacer Ismaila Sarr moom nag ailier la mën na jouer itam li nga xam ne mooy latéral voilà Ousseynou Niang ku am xarañte la jamono bi kon mooy wuutu Ismaila Sarr bi nga xam ne dafa am gaañu ci tànk bi looloo waral du mën a teew ci jogante gi Sénégal war a am kon ci bés yile match la yoo xam ne nag dégg nga maam dañu koo soxla lool ndax li ko waral mooy Sénégal jamono bii ñuy wax génn qualifié wul te nag ñaari match yi ko dese gagné ko mooy tax mu qualifié Sénégal maanaam bu fekkee dóor na Soudan dóor RDC moom qualifié lay doon bàyyi fos waaye nag bu fekkente ne RDC dafa gagné ñaari match yi ko dese te benn bi Sénégal bokk ci su boobaa ñu xam ne Sénégal du qualifié ci coupe du monde bi moo tax match yi moom bépp match buñ fi mos a joué yi bokk na ci ji gën a important rawatina bi ñu war a am contre RDC moo tax am ay éléments yu manqué moom rawatina éléments yoo xam ne wóor nga ne bu ñëwoon dañuy titulaire du gën voilà fi mu ne nii Sénégal mu ngi ci 12 points tolloo ak Soudan bi nga xam ne moom la war a joué RDC bu fi yëfi yemoon tey ji moom mooy qualifié Sénégal kon ci barrage yi mukk rek lay jaar pour dégg nga maam war a mën a jàll léegi nag Soudan moom itam dina jéem a defi pexe ngir war a mën a dem ca barrage ya voilà ci kaw loolu nag dina jéem a def pexe pour am pañ contre Sénégal fii waaye nag ñi di waa RDC dara taxu leen jóg fi ne nii lu loolu jéem a dóor Sénégal wala boog ñu fexe ba Sénégal bañ leen a fekk ci bopp classement ba te loolu lépp lu ñu mën dinañu ko def moo tax match boobu match bu ñu ñor la Sénégal ñaari victoire daal fi mu ne nii ci wax ji gudd gàtt moo koy tax a qualifié leneen lu mu am lu dul loolu mën na sax bañ a qualifié voilà kon moo ngi noonu Ousseynou Niang mooy ki nga xam ne kon mooy ñëw ci place u Ismaila Sarr gannaaw bi nga xamee ne kat lii di transfert yi li ëpp ci championnat yi gën a mag ci Europe daal dinañ ñuy tëj rawatina top 5 yi voilà xam nga day am ñoo xam ne dañuy dal di wëyal comme ay Turquie ak yenn championnat mais top 5 yi nga xamante ne jamono bi tëj nañu seen transfert ñu gis ne kat jamono bi Liverpool bokk na ci équipe yi ëpp lu ñu dépensé xaalis ci marché bi ndax kat joueur cher la ñu jënd bokk na ci Florian Wirtz Milo Kerkez Jérémy Frimpong Hugo Ekitike ak Alexandre Isak maanaam Liverpool moom joueur yi mu jënd yëpp ay boromi tour lañu ku ci nekk am na foo toj soog a ñëw foofule voilà moo taxit équipe la boo xam ne day maanaam waajal nañu seen bopp bu baax ci li nga xam ne mooy championnat bi beneen équipe bi mooy Manchester City ñoom itam daanaka xaw nañu def li Liverpool def donte ne am na joueur yu Liverpool signé yoo xam ne ñoo gën a cher seeni joueur waaye ñoom ñoo ëpp ay joueurs yu ñuy signé Manchester City voilà gannaaw bi nga xamee ne kat dal nañu signé ku ci mel ne Ryan Cherki Tijani Reinders nga xamante ne moom moo nekkoon sax meilleur milieu de terrain foofu la ci Serie A bu Italie voilà moom kooku Tijani Reinders ki nga xam ne moom la ñuy wax Donnarumma nga xam ne ab gardien la jamono bii ñu dal di ko signé moom itam ak Ait Nouri di latéral gauche bu nekk fële ci Wolverhampton voilà moom ab algérien la ko am xarañte ak James Trafford kon ñaari gardien la ñu signé ñoom waa Manchester City ak kooku ñuy wax Marcos Bettinelli maanaam City moom lu mu gàtt juróom-benn ci ay joueurs signé nañu leen secteur yëpp la ñu renforcé voilà bu dee Liverpool comme ni ma leen ko waxee moom itam lu nu mel la def fàtte naa sax Mamardashvili ndax moom xëy na daaw la ñu koy jëndoon bàyyi woon ko Valence waaye ren ji lay soog a ñëw Liverpool moom itam ci gan yi la bokk kon Liverpool am na gardien bu bees amit li nga xam ne mooy ay attaquant yu bees ñaar la ci am sax ndax kooku di Hugo Ekitike ak Alexandre Isak ñaari attaquant yu am doole lañu signé na défenseur signé itam li nga xam ne mooy ab milieu de terrain moo ngi noonu City ak Liverpool ba ci Arsenal ñëpp dañoo renforcer ak Manchester United bu ñu fàtte moom daal dina signé lum gàtt ñetti attaquant Benjamin Sesko Bryan Mbeumo ak kooku ñuy wax Marcus Cunha ñetti attaquant la Manchester United daal di signé waaye nag benn défenseur ak benn gardien de but man jàpp naa ne United waroon nañu renforcer itam défense bi ndax ñoom dañu am problème mu encaissé dañuy encaissé rek waaye day dal nañu signé ay dugalkat ak coupe jàppkat ak benn défenseur naka noonu it Arsenal noonu la ko defee ndax suñu xoolee sax moom itam ay joueurs yu am tur rek la signé te moom sax day daanaka poste bu ci nekk daf ko doublé ndax mën nañu jàpp ne Arsenal signé na ab gardien de but muy kooku di Kepa Arrizabalaga waaye signé ñaari défenseur muy ki nga xam ne moom la ñuy wax Christian Mosquera jógee foofu la ci Valence ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Pero Hincapié bi nga xam ne démb rek lañ ko daal di matal transfert mu jógee foofu la ci Leverkusen ñoom ñaar ñëpp ay arrière centraux la ñu signé tam li nga xam ne mooy ñaar milieu de terrain ki nga xam ne moom la ñuy wax Christian Norgard ak ki nga xam ne mooy Zubimendi signé tam li nga xamante ni mooy front three maanaam ñetti attaquant bokk ndax kii di Noni Madueke ak ki nga xam ne mooy Ebreche Eze ak Victor Gyökeres kon moo ngi noonu Arsenal mën nañu jàpp ne moom it équipe la boo xam ne waajal na boppam bu baax a baax te nag joueurs yi mu signé ñëpp xam nañu leen voilà kon moo ngi noonu gannaaw bi ñu ndar képp transfert bi équipe yi gën a mag ci Angleterre moom renforcé nañu bu baax a baax bay ci ñoom Aston Villa yëpp dal dinañuy dollee ko Aston Villa moom itam mën nañu jàpp ne ci dernière minute yi
rek dal dina am ñaari recrues yoo xamante ni yëpp ku ci nekk dégg nga maam ku am xarañte nga bokk na ci Jadon Sancho bi nga xam ne voilà moom nekk na koo xam ne matal na transfert am ba ñu daal di koy présenté moom nag lu toll ci ñaar fukk ci téeméer bu ne ci salaire am Manchester United moo koy fay ba léegi maanaam 20% ci salaire am Manchester United mooy wéy di ko fay fii ba li nga xam ne mooy saison bi di jeex ndax dañ ko ablate lii la ñu déggoo kon 80% bi xëy na la Aston Villa di fay la ca des United moo koy dal di fay kooku di Jadon Sancho ki nga xam ne mooy Emiliano Martinez moom demul fenn dafay mujjee des foofu la ci Aston Villa gannaaw bi nga xamee ne transfert am ca Manchester United mu jël sotti waaye nag am na club yu ko doon topp ca Turquie waaye nag moom dafa rejeté yooyu yëpp club yi ko doon topp ca Turquie yëpp la rejeté bëggul dem foofu xëy na voilà léegi nag kon transfert am ca Manchester United yàqu na moom mu décidé kon des foofu la ca Aston Villa ñu fàttali leen tàggoo woon na ba noppi moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax Emiliano Martinez balaa ñuy jeexal saison bi ki nga xam ne ñu ngi koy wax Naïf Aguerd moom tam dafa dal di dem signé fële ci Olympique Marseille moom nag waa Maroc la nekkoon foofu la ci West Ham United voilà kon moo ngi noonu moom xayratu El Hadji Malick Diouf bi jógee na fa kon wuuteli Olympique Marseille njëggu toll ci 23 millions d'euros transfert yi nag am transfert yoo xam ne du fees ndax li koy waral mooy ñi nga xam ne dañoo gën a am tur wala club yi gën a mag léegi itam voilà taskatu xibaar yi ci ñooñ lay gën a focus fekk am na yeneen yuy xew ci suuf waaye loolu yëpp luñ ci am ni information dina ngeen koy kon moo ngi noonu looloo fi gënoon fees amaana ñu dellu siwaat ci kanam ak yeneen info way leen di topp seen sport 220 ans